asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy seetaan maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di présenté wu man maa ngi tudd Aïssatou Lucienne Silla maa ngi dëkk fii Europe donc sama métier comptable et gestionnaire de paie waaye depuis février 2019 damay yëngatu ci benn activité damay yëngatu nekk partenariat ak benn activité boo xam ne benn entreprise boo xam ne wax dëgg yàlla tey moo ma permettre tey ma arrêté sama liggéey toog si kër gi di ko def ak ñeneen di dimbale ay nit ci dëkk yu bari kon nag tey ñu bëgg leen présenter li nga xam ne mooy liggéey boobu nga xam ne moom la ñuy def parce que yéen tamit am ngeen possibilité def ko am ngeen possibilité toog seen kër dimbale li nga xam ne mooy nit ñi nekk autour de vous pour ñoom tamit ñu mën a nekk partenariat mën a développer li nga xam ne mooy activité bi da ngeen may rek ma dem partager li nga xam ne mooy écran bi comme ça ñu mun a vraiment tàmbali li nga xam ne mooy suñu présentation ma kontaan trop aussi am mbégte vraiment ci li nga xam ne teewe ngeen ko tey mu nekk loo xam ne lu am solo la lu am solo ma leen di ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba ci mujjantal bi di ngeen xam ne lu am solo lañ leen fi indil waaw maa ngi dem ci partage d'écran bi ma def ko grand écran voilà donc mu ngi noonu xam naa ñi nga xam ne dañoo connecté wu te mënuñu gis kii bi mënuñu dégg ngeen jàppale leen rek comme ça ñoom tamit ñu mun a génnaat connecté wu waat te bu ñuy connecté wu ñu bës li nga xam ne mooy casque bi via internet comme ça ñu mun a dégg tam li ñuy wax loolu da ciy am solo lool ma leen di ñaan aussi ngeen nekk foo xam ne wax dëgg yàlla amul bruit comme ça ngeen mun a comprendre bu baax ndax bu ma paree présentation bi dinaa leen ubbi seen micro boo leen amee ay question wala dara loo xam ne da ngeen ko bëgg a laaj rek ñun dinañ leen ci indil vraiment ay leeral donc entreprise bi nga xam ne moom laa leen di présenter tey mu ngi tudd LR Health and Beauty entreprise la boo xam ne ca Allemagne la nekk fa la soqeekoo siège social bi mooy photo bi ngeen gis nii entreprise boo xam ne ëpp na fanweeri at ak juróom benn mu ngi exister entreprise boo xam ne moom wax dëgg yàlla dafa nekk ci ñaar fukki dëkk ak juróom-ñeent loolu tam nekk lu am solo parce que loolu mooy won rek ne entreprise bu dëgër la ndax yow mi nekk fii tey France wala yow mi nekk Italie wala yow mi nekk Espagne tey mun nga liggéey ak nit yu bari yoo xam ne ñu ngi nekk ci dëkk yooyu kon loolu tamit lu am solo la entreprise boo xam ne wax dëgg yàlla bi mu fi nekkee ba tey moom succès rek lay am kon loolu lu am solo la lan mooy suñu liggéey ak entreprise bi dañuy nekk partenariat bu ñu signé partenariat ak entreprise boobu ñun suñu liggéey mooy wax dëgg yàlla ñu dem ci li nga xam ne mooy recommandation moom la tubaab tuddee recommandation te recommandation yéen ñëpp xam ngeen ne wax dëgg yàlla chaque jour dañ koy def saa yoo xëyee suba teel da ngay recommander boo solee yére bu rafet ñu laaj la nga ne tailleur sàngam moo ma ko ñawal ñu laajte numéro bi ñu joxe ko nga dem restaurant lekk mu neex ñu ne la waa yow restaurant bi nga daal di recommander waaye est-ce que recommandation yooyu yëpp ñuy def est-ce que dañ ñu siy fay kenn duñu fay dara waaye entreprise bi moom dafa innover parce que dafa ne saa yoo leen ma defalee recommandation samay produit rek xamal ñeneen samay produit rek man damay génnee ci li nga xam ne mooy sama chiffre d'affaires daal di leen koy jox kon loolu lu am solo la suñu liggéey nag bu ñu demee ba xool ci biir lan la ñeenti yëf la ñuy def bu njëkk bi mooy produit yi dañ koy utiliser ndax foog ñu utiliser ko pour xam lu muy def ci ñun ndax produit la yu ñuy soxla dinañ ko gis bu ci kanamee bi ci topp mooy ñun ñi nga xam ne ñooy utiliser produit yi dañuy jëlaat produit yi wan ko tam suñu ay morom wan ko suñu ay xarit wan ko suñu ay dëkkandoo ñooñu tamit mën a gis njariñ li ci nekk ñetteel bi mooy dañuy aussi dimbale yeneen nit mooy ni ma ko waxee sànq rek dimbale yeneen nit def équipe boo xam ne ñooñu tamit dañ leen di won aussi ñun li ñuy def ñoom tam ñu koy def parce que loolu lu am solo la ñu ne ci ñeenteel bi lan la ñuy def ñeenteel bi mooy dañuy jàngal nit ñi ñuy utiliser produit yi
ñaareel bi ñu jàngal leen pour ñoom ci seen bopp ñuy essayer produit di ko essayer loo ñeneen pour ñooñu tamit gis njariñ bi ñu defaat lan mooy ñu yokkaat wanaat leen li nga xam ne mooy ñetteel bi mooy li ñuy def mooy ñun tamit dañ koy wax ñeneen jàppale ñeneen parce que lii ku iñaan mënu ko def ndax il faut ñu jàppale doomu aadama yi ndax wax dëgg yàlla dëkk bi metti na trop te nit ñaa ngi wut fu nekk ndimbal pour génn ci li nga xam ne mooy ndóol bi kon nag war nañ jàppale ñëpp ñoom tamit ñu am accès ci li nga xam ne mooy entreprise bi mu nekk lu am solo waaye yan produit lañu war a recommander lu am solo la lu am solo la ndax bu nekkee rek dañuy wax produit dañuy wax ne ay produit la yoo xam ne nit ki da koy soxla doomu aadama da koy soxla saa yu xëyee subateel ndax ku xëy subateel di nga sangu ku xëy subateel di nga parfumé wu ku xëy subateel di nga diwu li si gën a neex tam mooy bien-être bi nga xam ne dañ ko soxla ak li nga xam ne dañ koy soxla muy complément alimentaire yi yooyu yëpp suñu entreprise bi da ciy yëngatu daf ñuy jàppale da ngay gis koo xam ne day feebar lu yàgg dem ci médecin faju ba sonn def traitement ba sonn dara du ko am waaye tey bu ñëwee rek ak suñuy produit rek moom une semaine 2 semaines 1 mois rek da ngay gis ne day dégg jàmm kon loolu tamit lu am solo la waaye nag ma leeral dara duñu ay médecin nag waaw duñu ay médecin jànguñu médecine waaye ay conseiller lañu ay nit yoo xam ne vraiment dañuy jàppale nit ñi ñuy retrouver li nga xam ne mooy santé kon loolu lu am solo la suñuy ay produits nag ëpp na 1600 produits duñu wane yëpp nag parce que mënuñu leen won yëpp waaye dinañ leen won rek ñeenti secteurs yi nga xam ne wala juróomi secteur ba juróom benn secteur yoo xam ne ñu nga ciy évoluer dañuy yëngatu ci parfum ak ay star yoo xam ne dañu lëkkaloo ak ñoom depuis bi entreprise bi amee ñuy liggéey ak ñoom ndax ku gis Bruce Willis dina xam ne wax dëgg yàlla Bruce Willis du dem di signer ak entreprise boo xam ne affaire caaxaan la am nañu Guido Maria moom tamit styliste allemand la ay parfum ñoo koy defar ak ay star italien ak ay star yoo xam ne ñoom Cristina Ferrera Portugal ak yëpp donc loolu tamit lu am solo la ñu am aussi maquillage boo xam ne ñaari marque lañu am nañ Colors pour tous les jours am nañ tamit maquillage de luxe bi nga xam ne ku am xew yeeg gala yeeg yooyu danga koy soxla ndax nit ku ñuul da koy utiliser nit ku weex da koy utiliser ñëpp a ko mën a utiliser ñu dem aussi si suñu concept Zgar mooy lan mooy maanaam gardien du temps noonu la ko allemand bi tuddee moom dafa nekk benn kit boo xam ne dañuy am benn brosse boo xam ne brosse bi day nettoyer sa kanam ba mu set leeral ko jox ko éclat génnee peau morte yi boo amee ay bouton ay picc da koy defar ba mu baax te du agresser sa peau loolu moo am solo mu amaat kit bi nga xam ne mooy jouvence bi boobu moom fer à repasser lañ ko tuddee moom danga koy jaarale ci sa kanam rek nga gis éclat bu muy def rides yu muy dindi leeral sa kanam rajeuniral la ba nga xam ne maar deytaali ñu am tamit à côté ay produits yoo xam ne pour soin anti-âge la mu nekk lu am solo aussi te gaamu concept Zgar bi dafa nekk loo xam ne dafa mel ni dañu jël institut de beauté déplacer ko indi ko sa salle de bain tegal la ko saa soo bëggee rek nga defar sa kanam ba mu baax ñu am tamit ay gamme yoo xam ne ay produit aloe vera lañ ko defee ndax aloe vera ñëpp xam nañ ne loolu suñu borom moo ci def ay kéemtaanam aloe vera nekk na plante boo xam ne wax dëgg yàlla fépp lépp lay lijjanti ci kër gi jigéen ñi mun nañ utiliser góor ñi mun nañ utiliser mag ñi ndaw ñi pour sangu pour raxas bopp pour defar kanam yépp daal mun nañ ko utiliser mu nekk lu am solo ñu ñëw tamit ci beneen gamme boo xam ne complément alimentaire la ko tubaab tuddee du remplacer li nga xam ne mooy li ñuy lekk mais day ñëw yokkal ñu parce que li ñuy lekk suñu borom dafa def ne lépp lum ñu tegal si jaww ji fii wala ci àddina bi pour ñu koy lekk rek loolu la foofu la ñuy dem jëlee li nga xam ne loolu la suñu yaram soxla pour feebar yeeg pour yëf yu bëri daal waaye léegi dañu gis ne suñu lekk daal maanaam baaxatul li ñuy lekk moom wax dëgg yàlla baaxatul kon lépp lu suñu yaram soxla duñ ko jëlee ci li nga xam ne loolu la ñuy lekk loolu nag ban problème lay indi mooy tax ñu fënax moo tax ñu gaaw a feebar moo tax AVC yi bëri moo tax diabète yi bëri moo tax tension yi bëri ba tey LR indil nañ ñu ay solution yoo xam ne wax dëgg yàlla pour jàppale ñu ak complément alimentaire yooyu kon
loolu lu am solo la suñu gaamu body mission bi nga xam ne duñ ko fàtte ba nga xam ne moom day dimbali nit ki ba mu perdre ba 10 kilos sax ci benn weer nit mun na ko ci perdre te li ci neex mooy du jëlaat kilo yi nga xam ne moom lay jël suñu yaay yi suñu maam yi wala sax léegi xale yi tey dañuy am ay problème mu genou ay problème mu dos ay rhumatisme yooyu yëpp tamit suñu gaam proactivité daf lay jàppale Seasonal support bi moom loolu li ko yëkkati mooy ñi am problème mu allergie da ngay gis été bi buy ñëw wala hiver bi buy ñëw wala printemps bi day am nit ñu sonn ñoo xam ne dañuy xàqandiku seen bakken yi di sotti ñu sonn ba bëgg a dee tey ak LR loolu yëpp daf lay jàppale yemul foofu nag parce que LR dafa nekk entreprise boo xam ne day innover mooy lan mooy maanaam moom day indi saa su nekk chaque année rek moom dañuy indil ay produits yu bees mais naka lay indee produit yu bees yooyu ndax dafa am lu am solo loo xam ne dañ ci war a bàyyi xel entreprise yi nga gis tey ñu am seeni boutique di jaay ubbi seen boutique di fay ay salariés di def ay publicité ñoom dañuy dépenser xaalis bu bari ci salariés yi di dépenser xaalis bu bari pour def publicité ñun tey ak LR lan la ñuy def ñun ñi nga xam ne ñooy partenaires yi ñun ñooy def promotion yi ñun ñooy def li nga xam ne mooy publicité bi loolu mooy tax tey LR day garder day économiser xaalis bu bari xaalis boobu nag muy économiser lan lay def bu njëkk bi da koy jël de jox ko ñun ñi nga xam ne ñooy partenaires yi moo tax suñu plan marketing bu ñu gisee nan la ñuy fayee nit ñi dañuy jaaxle des fois dañu naan est-ce que lii dëgg la waaw dëgg la parce que publicité dafa cher ubbi boutique di fay ay nit di fay location di fay ndox di fay courant di fay chauffage loolu tam dafa cher kon loolu yëpp buñ ko économiser ñun ñi nga xam ne ñooy partenaires yi ñun lañ koy jox waaye beneen partie bi si des lan lañ koy def dañuy saa su nekk duñu génneel ay produits yu bees yoo xam ne dañ koy soxla ma bàyyi leen ngeen découvrir suñu gingembre aloe vera gingembre bi nga xam ne ak citron lañ ko defee ak miel nga xam ne vraiment day ñëw renforcer suñu système immunitaire jàppale ñu ci feebar yeeg soj yeeg yëfu hiver bi buy dugg si feebar yu metti yi ak yooyu yëpp wax dëgg yàlla daf ñu ciy jàppale ñu ñëw aussi si suñu Nine Master bi nga xam ne ñëpp xam fii ay nit yoo xam ne dañuy nelaw waaye guddi bi dañuy yeewu di dem di jug parce que seen nelaw du nekk nelaw bu stable tey nag ak Nine Master bi dalay jàppale nga am ay nelaw yu baax nelaw ba sa xol sedd récupérer te soo yeewoo doo sonn kon loolu lu am solo la ñu ñëw aussi si beneen crème boo xam ne dañ ko tuddee Blue Light Defender boobu pour lan moo ko yëkkati mooy kër boo dugg portable mu ngi fa ordinateur mu ngi fa machine yaa nga fa am pagaay mais machine yooyu télé yeeg yëpp dafa am benn lumière boo xam ne bleu la da koy génnee di ko sànni ci kër gi yëpp ñun mu ñuy dal di dal suñu kanam te duñ ci def attention loolu mun na dem sax ba indil ñu cancer tey jii LR indil nañu produit boo xam ne buñ ko diwee suñu kanam loolu daf ñuy jàppale daf ñuy vraiment nekk barrière entre lumière bu bon boobu ak li nga xam ne mooy suñu kanam ñu ñëw tamit ci suñu dernier produit bi nga xam ne ba mu génnee yàggul aussi ñu tuddee ko 50 pour homme boobu moom wax dëgg yàlla pour dimbale suñu góor yi pour ñu am muscle pour dimbale suñu góor yi pour ñu jàpp forme pour dimbale suñu góor yi maanaam li nga xam ne mooy taaru góor ñu génnee ko loo xam ne dañ koy traité ci biir ngóora beeg sawarte beeg yépp a ngi ci biir kon lu am solo la suñu beneen produit bi nga xam ne moom moo génnaat aussi moom ñu ngi ko tuddee sel essence comme ni ngeen ko xamee moom LR dafa dem ba Afrique daal di dem jëli li nga xam ne moom lañ tuddee nebadaay xam nañ ko ñun dañ ko daan utiliser kon tey nebadaay boobu la jël defal ñu ci ay produits yu mucc ayib yoo xam ne daf ñuy dimbale ci suñu cellule régénérer suñu cellule restructurer suñu cellule parce que doomu aadama ay yaramam yëpp ay cellule la te saa yu nekk day am ay cellules yuy dee am yeneen yuy dund am yoo xam ne dañuy bëgg dund waaye duñu am force tey mu indi ñu sel essence bi boole ci ay produits yu mucc ayib comme par exemple nebadaay bi comme curcuma bi comme ni ngeen ko xamee des produits naturels yoo xam ne daf ñuy jàppale ba pare di booster suñu système immunitaire kon loolu lu am solo la yemul foofu nag parce que ci weer bii ñu nekk nii moom dafa dem duggaat ci beneen monde loo xam ne dafa ñëw compléter wax dëgg yàlla bien-être bi parce que ñun suñuy produit ci lan lay yëngatu ci wér-gi-yaram ci taaru doomu aadama ak ci nekkinu doomu aadama
bu ñu waxee nekkin nag dafa bëri nekkin ndax nit ki day liggéey ba wàcc sax ñëw coona sonn beeg yooyu yëpp mën na sax indi ambiance boo xam ne si kër gi maanaam du neex kon huile essentielle yi nga xam ne tey LR daf ko génnee daf ñuy jàppale compléter li nga xam ne mooy suñu gaamu bien-être dina jàppale nit mu nekk à l'aise relaxé wu bu wàccee jàppale nit mu am maanaam xol bu neex reetaan nekk ku belli dina jàppale aussi koo xam ne da nga soxla force da nga bëgg liggéey wala da nga wàcc bëgg def dara bëggoo ko def ndànk da nga bëgg dem à fond énergie boobu daf la koy jox ak vitalité bi mu amaat beneen boo xam ne aussi boobu tamit pour wax dëgg yàlla énergie pour kër gi yëpp sëriñ bi dem na liggéeyi wàccagul balaa muy wàcc nga daal di def sa sel essence kii ko ci biir kër gi bu ñëwee day mel ni bu ko xeeñtoo rek moom lépp lu ko metti woon ci biti rek day ñëw daal di nekk loo xam ne lu koy neex la mu nekk jàmm ak yow kon kër gi yëpp ñëpp nekk jàmm kon loolu tamit lu am solo la ñu dem aussi ci ay produits yoo xam ne saison bu nekk rek dañuy am droit am ay produits mu ngi mel ni été bi buy ñëw dañuy génneel ay produits yoo xam ne lu mu tàng yow doo ko yëg parce que da ngay préparer wu dañ lay génneel produits yoo xam ne maanaam li tubaab di wax déshydratation da koy éviter lu mu tàng yow doo am problème boobu waaye tamit comme ñu ngi jub ci tamit ci Noël aussi bu ñu jubee ci Noël aussi lan lay def dañuy génneel ay produits Noël yu mucc ayib yoo xam ne ñi nga xam ne dañuy am habitude di jël ay cadeau di ko jox seeni ay mbokk wala seeni xarit wala ñi ñuy liggéeyal kon tey mun ngeen tamit dem ci li nga xam ne mooy produit Noël yi pour def seeni cadeau pour neexal ñi nga xam ne ñoom ngeen tàmm di neexal produit yëpp ma leen présenté nag bari na waaye produit yëpp da ngeen di xam ne dafa nekk ay laboratoire yoo xam ne ñoo koy saytu ay kuréel ñoo koy saytu xool ko ba xool ndax produit bi war na génn warul génn war nañ ko utiliser bu ko defee ñu def ci seen cachet autoriser ko produit yi kenn du ko utiliser ci mala yi kenn du ko utiliser ci mala yi ba pare li ci neex mooy produit yi yépp ku ko jënd tamit da ngay am made in Germany mooy maanaam da ngay am li nga xam ne mooy gage de sécurité bi kon loolu tamit lu am solo la suñu produit yi nag ci cercle la bokk boo xam ne foofu ay produits de luxe kese moo ci nekk gis ngeen suñu usine bi mooy usine bi nga xam ne moo gën a moderne ci li nga xam ne mooy usine fii ci Europe pour li nga xam ne moom la ñuy defee aloe vera bi naka lañ ñuy fayee ci li nga xam ne mooy LR il faut ñu dem xam naka lañ ñuy fayee lu tax mbir mi am tey doole dinañ leen ko wax tey ku fi inscrire nekk partenaire rek da ngay am boutique en ligne maanaam dafay mel ni LR dafa ñëw sa kër xool sa garage solal la ko ay produits ba mu fees dell ba pare nag ne la laajuma la dara yow utal rek ñoo jaay loo xam ne joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan weer bu dee kenn du la wax loo jaay loo si am danga war a def li danga war a def li déedéet yow yaay gérer yow yaay xool lan nga bëgg yow yaay xool lan nga soxla yow yaa koy lijjanti ñu jàppale la si loolu kon boutique en ligne bi nga xam ne sa tura si nekk yow da ngay mën a jël boutique bi partager ko sant ñu la nga stocké ay produits sant ñu la nga jël ay produits di wër di dem ci kër yi di jaay dañ la sant rek yow nga jël sa lien wu boutique nga partager ko jox ko nit ki day dugg ci boutique bi jënd lu ko neex ñu daal di koy livrer si këram kon loolu aussi lu am solo la boo defee loolu da ngay am li nga xam ne moom la tubaab tuddee bénéfice muy bénéfice boo xam ne dina dem ba 40% de marge loolu tamit nekk lu bari loo xam ne nit ñi di xëy di liggéeyi suba ba ngoon bàyyi seen njaboot ak yépp bu ñu liggéeyee benn waxtu duñu am sax li nga xam ne mooy bénéfice bi 13,09 kon loolu tamit lu am solo la waaye yemul foofu parce que nee na dama leen di jox tamit bonus spécial bonus supplémentaire boo xam ne lan la dane loo jaay ci sa boutique boo jëlee sa boutique partagé ko nit dugg ci jënd lépp mu ngi mel ni tey jii ci mois bi weer bi yëpp nga dépensé 500 € ci sa boutique ci ay produits wala nga jox nit sa lien nit ki dugg jënd lan la LR di def LR day calculer li nga xam ne mooy sa marge bi nga xam ne mooy 40% da la koy verser bu la ko verser kon am nga 200 € boo xam ne tey sa marge commerciale la bu paree si loolu daa di dem xool ne la man de maa la dig maa la ne
1 euro boo def rek dama koy multiplier def ko 2 bu ko defee ma daal di la koy verser xaalis kon day ñëw fii daal di jël li nga xam ne mooy 500 euros yi daal di koy multiplier par 2 mu nekk 1000 points bu nekkee 1000 points bi day correspondre à 9% de bonus mu daal di koy jël appliquer ko maanaam calculer ko ci 500 euros yi nga investir mu daal di la ciy fay kon 45 euros kon bu ñu xoolee 500 euros bu ñu ko dépensé kon dañuy am bénéfice boo xam ne 245 euros lay nekk kon loolu lu am solo la. mu ne la mun nga bañ a yem foofu am na ñoo xam ne 250 euros la ñu bëgg am na ñoo xam ne 1000 euros am na ñoo xam ne plus la ñu bëgg ki nga xam ne nag moo bëgg gagner plus moom dalay ne yow comme lu ma leen waxoon ci début ba rek da ngay dimbale ñeneen da ngay won ñeneen da ngay yaatal mbir mi boo ko yaatalee da ngay mën a sax dugg ci programme bu ñu tuddee fast track boo xam ne da ngay mën a gagner 250 euros 500 euros 1000 euros 1250 euros chaque weer rek bu fekkee def nga li nga xam ne moom nga war a def te niveau bii nag da ngay commencer sax mën a jël oto ak li nga xam ne mooy société bi ndax dafa nekk société boo xam ne moom day saytu di xool tout le temps ñun ni nga xam ne ñooy partenaire lu ñu soxla lu ñuy yombalal liggéey bi bu la neexee tamit mun nga ne man de 1250 euros arrangé wu man damaa bëgg di gagner minimum 1500 euros bu boobaa da ngay dimbale ay nit comme nga dimbale juróom benn nit ñoom ñuy gagner 250 euros yow tamit nga mën a gagner 1500 euros ba 3700 euros kon loolu tamit lu am solo nañ ci bàyyi xel te li ci gën a neex mooy fii nii da ngay dimbale nit ñi ñoom ñu réussir pour yow nga réussir kon bu ñu demee rek ba xool mbir mi nu muy demee rek dañuy gis ne wax dëgg yàlla il faut que ñuy liggéey ensemble il faut que entraide boobu am ndax esprit de groupe boobu moom la LR instauré ci li nga xam ne mooy activité bu nekk lu am solo te li neex ci position bi nga xam ne mooy leader d'organisation mooy fii boo si tolloo oto bi nga xam ne dañ lay wax ne mun nañ la ko jox bu boobaa ñoom ñoo koy fay ñooy fay assurance bi ñooy fay technique bi assurance lépp ñoom ñoo koy def yow dañ la naan rek defal essence nga jël sa oto daal di dem sa yoon kon loolu am solo la kon yéenay décider lan ngeen bëgg a gagner 1500 euros 3000 euros 10 000 euros 15 000 euros yéenay xool ndax am na ñoo xam ne tey def nañ ko am na ñoo xam ne def nañ ko te tey ñooñu noonu tey jël nañ seen oto ndax dañu nekk partenariat ak li nga xam ne mooy Renault Mercedes ak Porsche kon tey da ngay am possibilité jël oto yi te gis nañ fi tey ay nit yoo xam ne wax dëgg yàlla Ndey Awa Espagne la nekk mu ngi liggéey ci aéroport Madrid Rokhaya Ndour Diop salarié la mu ngi nekk France Yakin par exemple étudiante la Daniel Farlo moom infirmier libéral la man gis ngeen maa ngi noonu récupéré naa sama oto comptable la gestionnaire de paie Ndey Fatou aussi mu ngi liggéey comme ingénieur informatique kon loolu moo leen di wan ne ñëpp mun a def activité bi nga nekk sa kër toog di seet sa ay doom nga retraité nga nekk étudiante nga nekk di liggéey yépp mun nga ko def yow yaay organiser wu pour xam lan nga bëgg changer sa vie loolu lu am solo la te dañu gis ne ci li nga xam ne mooy suñu liggéey bi dañu am plan de carrière lan mooy plan de carrière mooy tey yow da nga am possibilité boo duggee ci entreprise bi yow yaay décider fan nga jëm gis ngeen nuñ ko defee nii escalier man bi may doog a commencé fii laa commencé yéen tam boo leen di commencé fii ngeen di commencé waaye dañ leen di toppatoo jàppale leen former leen ba nga xam ne fi ngeen bëgg yegg yéen a koy décider ndax amul limite laajuñu ku jàng laajuñu ku jàngul laajuñu CV waxuñu ku dégg français waxuñu ku déggul français yow rek yaay xam lan nga bëgg parce que man tey dafa changer sama dund tey li tax ma toog fii tey gis ngeen sama kër laa nekk di leen defal présentation bi loolu moo leen di won ne demuma liggéey pour kenn bàyyeetuma sama doom yi ci suba ba ci ngoon ak ay yeneen nit ñu leen di yar déedéet man maay gérer sama ay doom man maay gérer sama kër man maay gérer sama temps indépendance boobu amul dara lu ko gën amul dara lu gën indépendance boobu parce que fi ngeen di dem di liggéeyi da ngeen koy jàppale pour mu réaliser ay rêve fi ngeen di dem di liggéey da ngeen koy jàppale pour moom mu am xaalis pour réaliser ay rêve mais yéen ñi koy liggéeyal yéen lan ngeen def lan ngeen réaliser lan ngeen bàyyi seen doom ëllëg lan ngeen di def loo xam ne tey mooy tax ngeen am indépendance boobu kon jël leen décision bu baax bi nga xam ne tey mooy tax ngeen mën a intégrer activité bi te ngeen bàyyi di xalaat ne arnaque la di xalaat ne lu bon la di xalaat ne dañu bëgg lekk seen xaalis wala dara fi kenn naxu fi kenn
ku ko bëgg xam na dugg ndax loo xam ne duggoo ci munoo xam dëgg la wala du dëgg amul benn risque ndax risque mooy loo xam ne dañ lay laaj xaalis nga dugg nga jël ay produit di jaay bu jarul nga perte ak nga def loolu yëpp amu si kenn santu leen ngeen stocké kenn santu leen ngeen jënd ay produit di taxawaalu loolu yëpp kenn santu leen ko kon li nga xam ne loolu lañ leen sant mooy ngeen def ñu confiance ñëw ñu jàppale leen won leen yoon bi su fekkee bëgg ngeen changer dara ci seen àdduna boo leen di démarrer da ngeen di démarrer ak groupe boo xam ne ñu ngi ko tuddee groupe EDS groupe boo xam ne wax dëgg yàlla mooy numéro 1 en Europe dafa nekk ay leader yoo xam ne comme man comme ñeneen sama ay morom ñoo xam ne dañ leen di jàppale taxawu leen may leen vraiment occasion pour yéen tamit ngeen ñëw gagner li nga xam ne moom ngeen gën a bëgg gagner ci li nga xam ne mooy LR bi ndax dañ leen di former ci naka ngeen di defaree seen liste de noms yi naka ngeen di invité nit ñi nan la ñuy présenter ñun ñoo leen di présenter bu ko defee après ñu former après ñu continuer di def liggéey bi saa su nekk et di ngeen xam ne wax dëgg yàlla activité bu am solo la boo xam ne nit waru ko xam noppi ko nit ku ko xam danga ko war a wasaare wax ko parce que problème yi bëri na crise bi jàll na ci dëkk yépp te fi mu ne nii mu ngi doog a commencé kon nag ñu fagaru léegi nag li nga xam ne moom laay terminer ndax jeexal naa li nga xam ne mooy sama présentation mais li may terminer rek mooy conseil boo xam ne dama leen koy jox mooy tey jii li ngeen seetaan nii ba pare bu mu tax ngeen dem woo ay nit bëgg expliquer activité bi wala bëgg fa proposer ay produits parce que yéen nekku leen partenaire dugg leen te même boo leen nekkee partenaire aussi dafa am yoon dañ leen di jàppale taxawu leen won leen fan ngeen di jaar parce que loo xam ne danga ci bëgg a convaincre nit loo xam ne danga ci bëgg a dugal nit yow ci sa bopp boo ci gañeegul munoo ci dugal nit parce que nit ki du gëm li nga xam ne loolu la lay wax kon ñu bàyyi xel ci loolu ñun dañ fi nekk pour jàppale ñëpp comme nit ñu jàppale man dañ ma jàppale kon yéen tamit dañ leen di jàppale kon maa ngi remercier ñëpp di sant ñëpp di wax ne ubbi leen seen micro boo leen amee ay question ñu daal di répondre si li nga xam ne mooy question yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne jël leen décision bu baax bi jërëjëf